bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. nañu tàmbali ak ñaan bi ñuy def balaa ñoo nelaw. boo leen di dem tëdd leen seen ndeyjoor, ngeen teg seen loxo ndeyjoor ci seen lex ndeyjoor, ngeen soog a wax ñaan bii: allahumma bismika amuutu wa ahyaa. lii lan lay tekki? yow yàlla, ci sa tur maa ngi dee ak maa ngi dund. allahumma mooy yow yàlla, xam ngeen ko ba pare. allahumma yow yàlla. bismika am na ñett dog. bii mooy ci, ism mooy tur, ka sa. bismika ci sa tur. allahumma bismika yow yàlla ak sa tur. amuutu mooy maa ngi dee, ci baatu mawt la jóge. mawt mooy dee. amuutu maa ngi dee. wa ahyaa ak maa ngi dund. wa mooy ak, ahyaa mooy maa ngi dund. kon ñaari baat la, maanaam ñaari baat yu bokkul la, seen xel warul leen boole. wa ahyaa ak maa ngi dund. lan mooy jàngat bi fii? nelaw dafa mel ni dee. sunuy nelaw xamuñu ndax ñoo ngi dund wala déet, wala am na lu tudd àdduna. lépp lu ñuy def dafa war a tàmbalee ak turu yàlla. sunu nelawee ci turu yàlla, sunu nelaw dafay barke. dinañ mën a daan sonn bi ak tayal bi ndax nelaw bi. dañuy daldi yeewu ak cawarte, te sunu xel dafay noppaliku ak nelaw bu mat sëkk. te lu gën a am solo, yàlla daf ñuy aar sunuy nelaw. ñaan bii daf ñuy fàttaliku sunu jëmukaay ci àdduna bi. mën nañ wax kon: yow yàlla, sama dund ba sama dee ci sa mbëggeel laa koy jëfee, ci jaamu la ak ci déggal la yow kese, ndax ak sa tur laay dundee. allahumma bismika amutu wa ahyaa. te su ma yeewoo suba si dinaa liggéey ci biir yi nga bëgg. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran, jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr, wassalaamu aleykum.